la chaîne 100% religieux. Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieux. njiitul daairatu safinatul amaan muy sëñ Xaadim Sekk ak suñu jëwriñ yu mag yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci liggéey bi yaakaar naa buñ tuddee suñu baay Amady mën naa yóbbaale ñu ci des ñëpp kon tey waxtaan wi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane mooy suñu sëriñ bii di Cheikhul Khadim benn noog murit yi fan la ko tolloon nan la ko ñore ak pexe yi nga xam ni def na ko ngir ay muritam doon benn ak pexe yi nga xam ne def na ko ngir ay muritam bañ a tasaaroo ak mag ñi nga xam ne ginnaaw sëñ bi bay nañ ci waar woowu mooy lan murit yi bañ a tasaaroo murit yi bañ a wuute ci ak kàddu saa su nekk kàddu gi du doon benn njiit li du doon benn ñu bañ a tasaaroo def ay division kii jiite ñee kaa jiite ñële dinañ ci wax tamit Sëñ Tuubaa ni muy ñaanee ci biir xasidaam bëgg muritam yi doon benn dinañ ci waxit yenn ci ay misaal yoo xam ne ak bennoo moo ko indi woon ci ay mbir yoo xam ne ñoo ko nos ik gëne nañ ko fañ ko jëme woon mbaa mu faw ko seen njort ak yenn ci ay échec yoo xam ne ñàkk bennoo moo ko indi kon balaa ñuy tàmbalee fenn di wax ci Cheikhul Khadim Sëñ Tuubaa ku koy waxal te bëgg wax ja nduru ay waxam da ngay tàmbalee ci kiñ gën a fonk muy boromam ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko Sëñ Tuubaa di fonk musu ko wax jébbalu naa ci yow musu ko wax loolu danaan ko jaayanteel ma ak yow waaye sama jëmm ji yàllaa ko moom yàlla gën a yell ci man ku dul moom billaahi uminu ñu jàngi balaa xam nañ ni bokkut ak uminu billaahi wa wajhi uslimu wajhi bokkut ak wa wajhi uslimu loolu taxsiis la mooy yàlla képp laa gëm ci moom képp lay jébbal sama jëmm taxsiis kon taqdimu ma xaqu taxiir la def ngir lan wane ni ci yàlla dong laa jébbul waaye yàlla dong laa gëm kenn gisul fu mu ne jébbul naa ci yonent bi waaye ba jaayante naa moom aslamtu nafsi yi nekk ci Ahmad Suleymaan yëpp ci yàlla la jëm kon nag foofu dañ fiy jànge ni nit ki kat ab jullit jëmmam yàlla la koy jébbal waaye keneen ku mu doon dangaa jaayanteeg moom ngir mu yóbbu la te yàlla loolu lañ Sëñ Tuubaa jàngal yàlla moomu nag moo njëkk a soññee murit yi jullit ñi doon benn laataa koo Seexul Xadiim di soññee yonent bi mu yónni tamit moom mën nañ ni moom ci jëmmam ak bennoo la ndax yàlla yónniwu ko ci wenn xeet bàyyi wa ca des da ko ne ci ñëpp laa la yónni yow dama bëgg nga ñëw collecter mbir mi mooy la ci àdduna bi yëpp ndax àdduna bi yëpp doon wenn xeet moo tax bi ko yàlla yónnee jox ko ab téere daa def ca téere ba wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yéen ñi nga xam ne da ngeen nekkoon ci yeneen diine mu yónni woon ci yéen yeneen yonent bis ñi ki tey xàjjaloo amatul xeet wi benn la muy ummatul islaam ndax ba aadama ñëwee ci la doon woote ba Nuux ñëwee ci la doon woote keneen ku fi ñëw ci nga doon woote tey nag xàjjaloo amatul yónni naa yonent boo xam ni àdduna gépp a ko bokk mu yonentu benn muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
nga xam ne amul ko yàlla bind te yónniwoon ko ci yow nit ak jinne ci téere boobu la yàlla wax nag ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy leen ci buumuk yàlla gi ay nit nag buñ nekkee ci biirub teen wala ñu nekk ci barab bu lëndëm bari ay pax kenn gisul fooy jaar waaye am na buum buñ takk buum koo xam ni li ko tiim yoon wu jub la ñu ni ku bëgg a génn ci lëndëm gii muy lëndëm ak àdduna gi da ngay jàpp ci buum gii di dox fu buum gi jaar nga jaar fa di nga génn àll àdduna bi te doo wadd ci biir kàmb yi buum googu mooy njubug yàlla gi yàlla ni nag ku fi bàyyi bennoo gii ma wax benn leen ko ci buumug yàlla gi dem ber sa yoonu bopp di nga wadd ci pax yi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon ku bëgg mucc bul beddiku mukk ñëwal nga ànd ak ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci ab njub yonent bi ko sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax nee na ngeen bennoo ndax till sax bu ñëwee ci biir bëy yi di jàpp buy dàq ka nanguwuta ànd ak bëy yi di daw lay jàpp ka ber yoonu boppam kooka lay jàpp kon yàlla ci njëkk a soññee ci ay ayat yu bari yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu yàlla daa indi ñaari baat isbiru daa xam ne li mu leen di waaj a wax dafa jafe muy bennoo lu jafe la doonul lu jomb moo tax ku bennoog ay nit maanaam ku toog sa kër doo gis ko la wax lu naqari doo gis ko la ko def doo am maanaam yi ak kenn parce que waxoo kenn dem leen toog kenn dikkalante ak kenn dem leen teg nit ñi ak dikkalante ñoom ak ànd ak ñoom dafa ami coono moo tax yàlla ñu isbiru ba pare doon na wax nag wa saabiru te ngeen muñalante na ngeen rawante ci ak muñ al musaabara na ngeen rawante ci ak muñ mooy al mughalabatu fi sabri kenn ku nekk di wan sa morom maa la dàq muñ li nga may teg wa saabiru wa rabitu te ngeen jàppante wa rabitu waaye nag wattaqullaha la'allakum tuflihun waaye nag li ngeen di ànd bu leen ànd ci ab dëng na ngeen ànd ci ab jub taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala ismi wal udwan bu kenn dimbali sa mbokkum jullit ci lu dul am njub inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li taarafu ngir ngeen xamante li taarafu ngir ngeen dimbalante li taarafu ngir ngeen sottante ay xalaat li taarafu foofu lépp loo xamante ni lu positif la ci jëflante ay xeet jëflante mbooloo mën naa dugg foofu li taarafu yoon sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ñu ni al muslimu axul muslimi jullit ab jullit mooy mbokkam na ànd ak moom bu mu ko beddi yàlla ni wala tanaazacu atiu allaha wa rasulahu wala tanaazacu fa tafsalu wa tadhhaba riixukum wasbiru anna allaha maa sabirin nee na da ngeen bennoo ndaxte bu ngeen xàjjaloo rek da ngeen ñëw doole ndaxte lu kenn mën fukk ñoo ko dàq lu fukk mën téeméer leen ko dàq lu téeméer mën junni ñoo leen ko dàq waaye nag bu dee junni ñu am pas-pas ndax borom deret daa bayit bu am solo daa wax ju am solo nee na nit ñi am na ci ñoom benn yoo xam dañuy wecc ay junni waaye am na ci junni yoo xam ne benn la ñuy wecc su mbir xewee ñi wecc junni nag su mbir xewee mooy ñi pas-pas yi dëgër ku ne xam na ni keroog xasatu Badr pas-pas yu dëgër moo tax saxaaba yi benn saxaaba bu taxaw bu nekk balaa ngaa faatu di nga rey yéefar yu bari comme ni ko Sëñ Muntaxa waxee nee na bu doon ca booba la kuy gaaw a daanu lay doon maanaam kuy gaaw a dee lay doon ca xeex ba ndax du ma daw wala dinaa rey ñu bari noonu la ko waxee kon nag pas-pas mooy tax nit ki daaneel lu rëy lu taxaw ci kanamam xotti mbedd mu xat mu taxaw ci kanamam ñag bu fees dell ki taxas bu nekk ci kanamam ndax saxaaba yi noonu lañ ko defoon Sëñ Tuubaa ñu nag fekk fi ñag bu gën a rëy moom dong mu war koo ñàggi ñu nag lii ngir ma ñàggi ko il faut que damay àndale sama wu ñooñ ñu doon benn
mu daal di jël yitteem yépp def ko murit yi doon benn. da ngay gis ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jéego bi mu njëkk a def buy wane ni bëggul mukk murit yi tasaaroo mooy keroog bi nga xamante ni yàlla woo na ko muy war a dem ci géej ga kon tubaab bi woo ko fa yàllaa ko fa sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaah mooy ni ko bàyyi lamp fi di faral di waxee rek sëñ tubaab moo jàppoon tubaab bi waaye tubaab bi jàppul sëñ bi ndax ba mu bëggee ñu bañ ñu ba ko ba nañ ko ndax wan na leen lu ëpp seeni bopp ñuy seew tàqali ko moom ba bato bi ko indi Sénégal sax programme yi moom sëñ bi dugg ci maam dafa jaaroon rek ñu ne ko doo ko fi bax ndax kii sonal nañu te tiit nañu ci ay mbiram ndax wan nañu lu ne ila nasrina qad saara'u an xuyulihim fa xaafa al ida ñu mujj ragal ma tiit wa maalu ila salaam bañ ko woowee ci tukki booba nag jugul rek daal di dem de dafa def ay ndénkaane dénk mag ñi lam leen doon digal bu fi jógee ñu sax ca bi ci def bu ñu tàqalikoo nañ doon wenn say daal di jiital ñaar njabootu boppam gi mu yëkkati leen teg leen ci loxol maam Thierno ni ko nii yow laa ko dénk su ma dikkaatee yow laa koy laaj kon boobu ñoom xamoon nañ seen bi dina dikkaat daal di jël waa yoon wi siix si fi nekk ak képp koo xam ne yaa ngi fi woon ci kàngam yi loolu Sëñ Mbàkke la ko dénkoon waaye nag Sëñ Mbàkke dafa bàyyeeg maam Thierno bu ñu amee lu leen jaaxal ñu door a ñëw Sëñ Mbàkke ndax Sëñ Mbàkke nañ ma jéggal ci kàddu gi mag ñi dañ ko ragaloon ni Omar mel ci saxaaba yi noonu la Sëñ Mbàkke meloon ci mag ñi su ma ëstee Sëñ Modou Moussa loolu dina gën a leer kon gis nga bañ gum bañ ñu tasaaroo mu xool ki ñu gën a jox cër ki ñu gën a respecté mu ni leen topp leen ci moom du ngeen réer ndax xam-xamam mate na ko ak ragal yàlla nag mate na ko daana jékki-jékki di daanu jël moom Sëñ Mbàkke li muy am sago day jékki-jékki léeg-léeg daanu jël daan ni woon bu du woon moom rek di man nee na bu dutoon Sëñ Tuubaa gisuma fi ko ma matub sëriñ man loolu ay waxam loolu nag nangu neex naa nangu ndax moom képp lañ gis ku Sëñ Mbàkke ku Sëñ Tuubaa daan àndal di dugg xalwa di xiif gi mu daan xiif di jaamu yàlla yi mu daan jaamu yàlla wax na soxna May ni ko ba muy sa baay moo ma def nii ma mel doonu moo woon ku ñàkk aw lef damaa doon waxambaane bu dëgg woon te am kàttan ku mus a dem guerre nekkoo ku néew doole Sëñ Mbàkke Buso mus naa dem guerre Sëñ Buso bi nga xamante ni Maba woote na ni koo xam ne bu fi sallallahu alayhi wasallam nekkoon bu wootee nga wuyu ji ko tey woo naa la keroog Sëñ Buso bi dem na te Sëñ Mbàkke Buso demoon na ci xare boobu kon ku ñàkk aw lef bu ñu tànn di dem ci xare bi duñu la yóbbaale loolu wane na ni kon ko amoon aw lef la kon sëñ bi daa xool ñi gën a jox cër mu jiital leen ak ki ko gën a jege mu jiital ko muy maam Thierno ak Sëñ Mbàkke moom la ko Sëñ Tuubaa di wax naan ko usika yam na amati wa xaali wa fusta bil ixraaji wal idxaali leetar yi mu ko daan yónnee nee na ko yow laa may ci yoon wi ku la neex ku jàdd yoon génneel ma ko ci biti te dootul dugg ku nekk ca biti te nga gis ni yelloo naa bokk ci xëcc ko dugalal ma ko ci biir wa fusta bil ixraaji wal idxaali moo tax am na ko mus di fontoo daa bind ab leetar Sëñ Tuubaa ni ko waxal diw na ma ba man duma moroomam wala ma seppe ko ci yoone ni ñuy seppee weñ ci am soow loolu moo taxoon mag ñi dañ ko ragaloon sëñ bi nag bi ñu gisee ni yow jox nañ ko cër mu daal di koy jiital ni leen def leen ko ki nga xam ne moom ngeen di diisoon ndax ragal yàllaam ak xam-xamam ak xëyba bi nekkoon ci moom mooy grandeur bi nga xam ne dafa nekkoon ci moom kon loolu benn la ci kon sëñ bi jugul rek dem waaye dafa nos murit yi ñu leen jiitu jiitu kii topp ci ma dem te ñëw kon bu bëgguñu tasaaroo day jug rek dem bu doon benn gi ñu ko day jug rek dem bokk na ci li wane ne sëñ bi bëgg na murit yi bennoo xam nga ñaare doomi soxna day xaw a fiir ci dara
sëñ bi bi mu gisee ni ñi sant Mbàkke am na ci ñoom ñu ngi siis ñeneen ñi ci sëñ bi ak di leen wan ni ñoo leen ci gën a yell te moo ne ba muy door a jóg kat ci mbokkam ñu bari gëmuñ ko woon waaye ba mu demee ba njariñ li dikk ñépp ko gëm mu jig nag mu gis ni siisante bi mu woote ab jotaay daan ni na mbokk yi ku ñëw na toogee nii taalibe yi ku ñëw na toogee nii ñu toog jàkkaarloo moom mu toog seen digg daal di joxoñ mbokk yi ni leen na ngeen ma jàppal taalibe yi ndax man ñoom rek laa daal koy wax ñetti yoon ay waxam da ko daan baamtu te day leer daal di joxoñ taalibe yi ni leen na ngeen ma jàppal mbokk yi ndax ñoom man rek lañ am bis booba nee nañ ci la Sëñ Fallu jógee ca mbokk ya dem ca taalibe ya ndax nee na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa nee na ñii rek laa am alali Sëñ Tuubaa suñ borom du ko sànk mukk moo tax Sëñ Fallu foofa la jógee ca mbokk ya dem ca taalibe ya ca ëllëg sa mu jébbulu ci sëñ bi ni ko jaay naa sama njurée jënde ko ak taalibe kon fa sëñ bi def na xutta xakima mooy fexe naa ba mbokk yi jàpp taalibe yi ngir jëmmam ci fi ne da ngay gis taalibe yi kuñ gis nga sant Mbàkke li jëntiwul bi sama dañu leen daal di teg ca kaw rek boole la ci seeni sëriñ bennoog yow sëriñ si tamit duñ ràññee ne kii mooy sama taalibe kee doonu ko jàpp nañ ni kuñ jot rek buñ bëggee jariñu ci yow war nañu mën a jariñu ci yow loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa la ko sëñ bi mos sa bëgg ñuy xàjjal daa bëgg ñuy doon benn kon sëñ bi noonu la leen daan dénkee ñoom murit yi ñuy bennoo bi ci des ginnaaw boole na mbokkam yi ak taalibeem yi bañ doon benn léegi mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lam defoon yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw woote boo xam ne kenn mësu ko woote ay mbokkam sonal ko mu génn Màkka bi nga xam ne fi la dëkk ni ku ma bokkal pas-pas ñu ànd dem Madina bañ fa demee nag foofu la yonent sallallahu alayhi wa sallam taxawal naan état islamique li mu njëkk a def mooy dafa bennale al muhaajiruuna wal ansaar ndax bëggoon ñu naan diw mi al ansaar yi diw mi al muhaajir saxaaba yi ñi ci bokk ay tur rek ngay dégg ñu naan fulaan al ansaar yi waaye ñi nga xam ne bokkuñ tur bu ñu xàjjale bayna muhaajirin wa ansaar kon mu aaxaat bayna al muhaajirin wal ansaar yéen salaa sallam loolu la def ngir lan jullit ñu doon benn ñu bañ a tàqale kii moo dëkk Makka ab doxandéem la ci dëkk bi ci Madina kii moo dëkk Madina ay maamam ñoo moom suuf si loolu bu ci amee rek respect dootul am ci diggante ñi nga xamante ni ñooy jullit ñi bi ci def ay saxaaba bëgg na leen a wan ni leen man ak yéen benn lañ ñenn ñi mu jël ay doomam may leen ñenn ñi mu jël seeni doom giir yi nga xamante ni dañuy door dugg ci islam te seenu ngëm soreegul mu dem ci seen biir takk fa ay soxna gis ngeen sallallahu alayhi wa sallam soxnaam yu bari yi ko mustashriquun yi di sànni xeer du ma jaar fa ñu jaar waaye dañ koy xas ci loolu am na ci ñoo xam sax dañoo gàtt xel ba naan dafa takk koo xam ni xale la te loolu yéen sallallahu alayhi wa sallam kese defu ko Abu Jahlin kamu yoroon ca jamono yooyu moo ko Aïcha ñoom maase ak ñeneen kon du moom doom te bu njëkk gone daan teel a màgg moo tax yaay Aïcha bi ko doon sallallahu alayhi wa sallam di denc mu ngi am 9 ans bi mu koy labati mu ngi am 6 ans bien sallallahu alayhi wa sallam di fi jógee mu ngi am 18 ans moom Fatima sax ko mag Fatima ko magee 8 ans kon du mag xale bu ndaw séet boo xam ne fa ngay mooñee ngay nelawee ñu yenn la dem tërë bi ca lal ba séet boobu du mag séet boo xam ne ba ngay sëyi da nga yóbbaale say fowukaay say doomi tubaab da nga koo yóbbaale kooka du mag mu dem takk doomi Abu Bakar muy Aïcha jëlaat tamit doomi Omar muy Hafsa jël Ousmane may ko ñaari doomam jël Ali may ko doomam kon benn na loolu nag am na ñu ci roy yoon sallallahu alayhi wa sallam ci murit yi ndax am na gaa yoo xam ne buñ leen dimbaliwutoon
ndax seen sikk kon yéen salaa salaam war nañ koo roy ci loolu bu fekkee da ngaa nekk njiit bëgg ñi nga jiitee bokk benn ak yow di leen gestu leen léegi te Ali nag li tax yéen salaa salaam may ko Fatima Ali yorutoon dara amutoon dara dafa ñàkkoon ñàkk gu métti te Fatima tamit yéen salaa salaam xool na ko ba gis bët yi muy xool Ali mu xam ne Fatima mii daa bëgg Ali donte rus na ma ko wax moo tax Omar ñëw na ñaan si ko yéen salaa salaam mayu ko Abubakar ñaan si na ko yéen salaa salaam mayu ko Abdurahman ibn Awf ñaan si na ko yéen salaa salaam mayu ko saxaaba yi nag dem ci Ali ni ko sawaay mu ne ko tii ngaa dem ci yonent bi ñun xam nañ ni yow bëgg nga Fatima mu ñëw toog nangu dox dara yéen salaa salaam ni ko Ali kañ nga daan dox waxtu yi lu say tànk mu ni pat mu ne ko ndax Fatima ngay seet si mu daal di doon wax waaw yéen salaa salaam ni ko loo yor mu ne ko yoruma dara mu ne ko dara mu ne ko yoruma dara xanaa mbubbum may xeexe bi may jàkkaarloog noonu muy mbubbum koŋ mu ne ko andi ko ma may la ko mu ne ko kañ nga ma koy may mu ne ko bu la neexee muy tay mu may ko gis nga bi ñu ko koy may ngegenaay lu ngegenoo sax yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko jox mu yóbbaale ko ci këram basan buñ ràbbe xobi tàndarma la fa fekk ga basan bu dëgër këcc boo xam ne boo tëddee ba suba day marqué ci sa lex bi daan na xëy du am lu mu lekk Ali dem fekk benn yahud buy bay tàndarma mu ne ko dama bëgg lu ma liggéey ndax ma am lu mu yóbbu sama kër mu ne ko danga may jukki ci teen bee bag bu rëy lay jukkee bu jukkee sotti ci mbalkami jukki bu mu jukki te bag bu ñu mu rëy jukki bu mu jukki benn tàndarma la koy fay mu jukki juróom-ñaari baag am juróom-ñaari tàndarma dem bokk ko Aïcha waaw dem bokk ko Fatima dikk di ko jàmbat yéen sallallahu alayhi wasallam ni ko dama bëgg nga wutal ma mbindaan ndax damaa sonn ci liggéey bi mu ne ko kaay ma jox la lu gën wutal la mbindaan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar mooy fas yéene ma ko fas yéene ma nga wuuteeg ñeneen ñi ñu naan kii mooy doomu yonent bi wutal nañ ko mbindaan déedéet booy tëdd balaa ngaa tëdd ci sa kaw lal waxal lii benn bu ci nekk fanweeri yoon ak ñett benn bu ci nekk fanweeri yoon ak ñett bu dee allahu akbar nga def ko fanweeri yoon ak ñeent mu mat téeméer kon gis nga yéen sallallahu alayhi wasallam def Sëñ Tuubaa tamit mu ngi noonu la def dafa jël doomi Sëñ Mbàkke Buso jël doomi Sëñ Moor Silla Libaas jël doomam jox Sëñ Mbàkke Buso gis nga kon jox na ay taalibeem jël na ci ay taalibeem xutta bi yam sallallahu alayhi wasallam tax ngir benn la ay ñoñam moom foofu ci la jaar moom tamit Sëñ Moor Silla moom moo juróon ki ñuy wax soxna Faati Silla soxna Faati Silla am na doom joo xam ne Sëñ Tuubaa mu ngi ko tuddee Muhammad Abdul Xaadir kon Abdul Xaadir tur yéen sallallahu alayhi wasallam la ndaxte yéen sallallahu alayhi wasallam abdu yi nga gis yëpp ay turam la Sëñ Tuubaa nag bëggoon tur woowu moo tax mu tuddee ko ci ñaari doom muy Muhammad Abdul Xaadir daa guddul fan ak soxna Faati soxna Aminata Buso mais moo jógee woon kër sëñ kër cam Buso be bu dee soxna May moom moo jógee kër sëñ Mbàkke Buso soxna Amina moom ma nga jógee woon ci kër sëñ Masamba kër sëñ Masamba Kanni sëñ Masamba doomu sëñ Buso be la kon nga gis ni Sëñ Tuubaa tamit na su xotta la def ci benn ne ay ñoñam buñ demee ci ñaanam yi da ngay gis day ñaan lu bari nan yàlla benn la sama murid yi ya rabbi ja'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa shamlaj maa foofu nag sëñ bi daa xereñ ci ñaan gi tëwul rek ñaan ni benn la leen déedéet nag ma leen ñagal ba dara du leen ruur fii xisnika alxasini wa shamlaj maa ñoom ñi nekk ci biir ñag bi na nga leen benn waaye tey ñii ruur ñag bi ci biir yoon bi lañ juddoo ñi yàq yoon bi da Seex Ibra waxoon ay waxam day lu jamono yàgg-yàgg day feeñ par benn rek ba mu fiy jógee waxoon na ni Baay Faal yi maa ngi leen di digal la wax ni ngeen jàngal seen doom yi diine ni ngeen leen jàngal sariya ndax man borom sañ-sañ la te sañ-sañ kenn du ko doon sañ-sañ du wëy nekkul ku ñëw rek jot ci nag newuñ kenn du ci jot waaye nekkul ku ñëw jot ci ñii dañ ci jot ñaar duñ te jot moo tax mun na ngeen leen jàngal sariya tey nag gis nañ ni ñu bari ci ñoom ñu ngi koy def xam naa ñu bari ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ Al-Azhar gi boo fa demee di ko fekk ay Baay Faal yu jàngale jël karetet ci tableau di jàngale philosophie ci arab
fii nii boo doxee tuuti di nga gis dëkk boo xam ña fa dëkk ñëpp ay Baay Faal lañ te am na école Al Azhar imaam ja ka ca jiitu ka ca topp ab Baay Faal la kon kooku bu doon ab jaahil kenn du ko jiiteel kon ñooñu dégg nañ waxe Seex Ibra ji wa shamlaj maa na nga ma leen booleel ñu doon benn wa shamlaj maa kon Sëñ Tuubaa nag lu mu ñaan la kenn ku nekkan li nga war a fexe mooy ñaan gi nangoo ci yow waaye bul fexe mukk ñaan gi di yàqoo ci yow beneen bi mu ni waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudin wala taqaasumin wala tabaagudin wala tanafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin foofu da ngay xool ni sëñ bi tamit daa xereñe ñaan gi moom daa boole boppam ci biir murit yi berul boppam fee naan boole leen ñoom waj'al qulubana moom mu ngi ci biir ala tawaaduri nañ soppante kon ànd mënta am te soppante amut déedéet bila tanaazuin bu ñu xëccoo ànd mënta am werante bu dëkk déedéet werante bu dëkk ak ànd mënta ne tasaaroo rek waaw wala taxaasudi bu ñu iñaanante kenn ku nekk na nangul moroomam na ko yàlla def ak lam ko may wala taxaasumi bu ñuy xuloo bu ñuy disputé noonu wala tadaaburi bu ñu wanante ginnaaw kenn ku nekk awma sa morom awma ci yow soxla wala tanaafuri bu ñu foñante kenn ku nekk di jafe di xëcc jëme fële an nufuur mooy lànk wala tanaafuri kenn ku nekk di résister sa morom du ma ñëw ñu ne ko Sëñ Tuubaa sa ñaan gu rëy gi lu tax nga ñaan ko mu ne damaa bëgg ngeen doon ay jullit piir xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin kon murit yi bu fekkee am nañu xel dañoo war a bëggante ci biir door a bëggante ci kaw waaye bëggante gi ci bëri li tax li koy yàq mooy bëggante gi ca kaw lay nekk du doon ci biir li may wax yéena ma ko gën a xam yéena ma ko gën a xam da ngay gis sax ku bokk ci fukki daayira bu nekk bokk na ci seen groupe ba lenn dong ko tax benn daayira la faral bokk ci fukki daayira léegi yeneen daayira yi ay information dafay jëlee di yóbbu ci fenn ca daayira ba mu bokk ak yàq ay deri nit am ñoo xam ne loolu ci la ñuy dund te lu doy waar la moo tax la maam Cheikh waxoon rek ñuy róoru tool bi ñu ngi ci biir ñuy bënn ñag bi ñu ngi ci biir kuy bënn ñag nag moom mënoo nekk nit kañ ngay doon rek mbaa ginax li ma ci jublu mooy buñ la teralee bañ la doomu aadama nga xamal ni min asfali saafiliin kal an'aami bal hum adall bi sëñ bi jógee am na jéego yu mag yooyu mag ñi def nañ ko ngir murid ñi doon bennaat sëñ Mor Moussa bi sëñ bi jógee ñëw rek toog ci jal bi ni sama yoon nekkul ci ñee seex si sama yoon nekkul ci ñun dañuy woonaa ñëpp nañ ñëw ñu àndaat liggéey sëñ Tuubaa ñenn ñi bañ ndax jàpp nañ topp ci ginnaaw sëñ Mor Moussa seenu wàññiku la ndeysaan sëñ Mor dem ci sëñ Mbàkke daal di ko koy wax sëñ Mbàkke woo ñëpp moom ku musaana woo da ngay ñëw loolu nag li tax mooy daa am ku musa digal mu bañ mu rëdd aw rëdd ñu ko diw mu ne ko rëdd wi bu ko jéggi boo ko jéggee dem sawara bu ëllëgee su ma lay dugal sawara kenn mënu ci dara ñu nii la ko waxee te ko ku liggéey sëñ Tuubaa ba fi bañ ko gërëm naa la moo tax nan ca lañ jigéen jox ko cër koo xam ne sëñ bi daawoo sëñ Moodu Mustafaa ba mu ñëw mu ni ko bis ba ne bu ñëwee su ma fi jógee Tuubaa la waaye boo ma yóbboo ba teg ma ci loxol sa baay Mbàkke sa jaan wàcc na waaye sëñ Moodu defalu ko boppam dañ ko koo defal loolu bu bennoo amutoon du mën a nekk sëñ Moodu keroog tegul tànkam Tuubaa bokkul ca denc ba ma nga Tuubaa moom di xaar ba tubaab bi ñëwee am ku muy jàpp moom mooy garantie bi moom la ñuy jàpp loolu nag aw fit la te keroog 1926 sëñ bi ko tubaab bi woowaatee mu ñëw mu koy laaj question yooyu ñu runga yooyu ngir bëgg koo réeral ak lëndëmal ko keroog sëñ Modou Moussa dañ ne bis ñi ki tey mayatuma leen avant 1926 la bis ñi ki tey mayatuma leen ngeen di ko yóbbu fenn te yóbbu ma ko ndax léegi mu ngi waaj a jëm mag te sonoon ngeen ko fu muy demati naa ko xam fu muy duggati dama koy xam moo tax keroog bi mu ñëw Ndakaaru keroog daa ànd ak maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moussa fii pale bi nekk sëñ bi ñëw na fi keroog bi muy yéeg
li muy njaxlaf daf commencé nag jéego yi di diib bi muy yéeg daa jàppandu teg loxoom bi ci sëñ Mourou Moussa teg loxo baa ca sëñ Maam Si Anta kon sëñ Mourou Moussa ak dëgëram moo tax mu toog foofa ni man bu tubaab bi ñëwee bu amee ku muy jàpp ma ragaluma ko ndax sëñ bi jàngal leen ak ragal an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani sëñ Fàllu ma nga Tuubaa moom demutoon Njaaréem sëñ Basiiru moom moo yóbbu sëñ bi Tuubaa sëñ Basiiru moo ko yóbbu Tuubaa sëñ Muntaxal Basiir bàyyam moo yóbbu sëñ bi Tuubaa ñu defal ko la mu bëggoon bañ demee teg ko ci loxo sëñ Mbàkke ndax xam na ni bu sëñ Mbàkke bokkee njuumte du am ndax sëñ bi xam na ni sëñ bi li muy màgg bëggul ko defal dara ci waxtu julli nit xental na ko kafe mu pare tuur kafe gi nañ ko yóbbu ba ca àll ba gas ba mu xóot suul ko ngir lan kooko dakaa xent waxtu julli moo tax bañ ne Allah sëñ Mbàkke dañ ne ñi doon liggéey nañu bali ñuy def ñu bàyyi fa sëñ bi dem julli ba noppi door a ñëw denc ko kon sëñ bi ginnaaw julli fajar lañ ko denc qaada lahu llahu maxtaara lahu ndax li tax ñu naan qaada lahu llahu maxtaara lahu sëñ Tuubaa nee ne yàlla damaa gërëm ba fa ngërëm yam radiya anni llahu wa rasul radiya anni sibtuhu jilaani sibtuhu tijaani sibtuhu abul hasan man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim ngërëm loo xam day xëy di màgg moo tax ku koy ñaanal boo bëggee ñaan ngi dal da nga naan qaadalahu llahu maxtaara lahu qaadalahu llahu maxtaara lahu te loolu nag Sëñ Tuubaa ñaan muy wajaan quluubanaa foofu laa taxawoon ala tawaadudi mooy lan mooy tax ñu nekk ay jullit dëgg ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñi tànkee demuñ ba kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom seen julli matamat te Sëñ Tuubaa mag ñi bi ñu ko laajee ne ko dañoo bëgg nga xamal ñu lan mooy ab jullit dëgg ak lan mooy ab murit dëgg mu ñu leen benn baat la bu am ñaari firi ab murit dëgg mooy ab jullit dëgg ku nekkul jullit dëgg mënoo doon murit dëgg waaw Sëñ Tuubaa daa mos a bind boobu dafa defoon yéen sallallahu alayhi wa sallam la mu defoon jox saxaaba yi ay saxaabaam ñam ab guddi di xool kan mooy tegg ndawal bi ci digg bi ku lekk ba yam ci puus ko sa morom noonu la ñu lekkee ba delloo bool ba ci lëndëm ga kenn lekk ko sëñ bi am na bis moo xas mag ñi dañ ma jéggal mu xas leen ci dañoo def lu wuteeg loolu ndax daa bind saafara jox leen ko ñu leen barkeelu leen ci ñu koy xëccoo ba këpp ko mun leen negeef moo rusloo ngeen ma ndax saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine te nii lañ meloon roy leen leen ci kon waxtu yi moo ma dab moo tax dinaa ko tënk kon Sëriñ Tuubaa noonu la fonke woon ak bennoo kon murit yi bu fekkee dañu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa mënuñ ko def te benn woon ndax Sëñ Tuubaa bi mu dikkee di liggéey yonent bi li mu njëkk a def mooy dafa jàppee jullit ñëpp benn moo tax nee nag sama liggéey bi ni ma jëm sama seen gërëmee ko kenn nee na damaa liggéey yonent bi ba yàlla ne ma yow demal toog liggéey yonent bi doomu ngay féetew man ma féeteel la ci say aajo xadin sarafat bi xidmati li xayri wara man qaada li afdal xadin sarafat xaaji bi nekk ci midaadi laax de waaw xadin sarafat lillahi xaaji bi xidmati li xayri li wara nee na sama aajo man daa mujj wëlbati ko war suñu borom sama aajo yi suñu borom koy faj ngir li ma sax ci liggéey yonent bi te Sëñ Tuubaa mën na si ko liggéey te bennoo moo tax mu ni man tamit maa ngi ñaan yàlla ni nga ma féetee ci samay aajo murit yi may liggéey yooyu féete leen ci seen i aajo féete leen ci seen i aajo waqdi xawaaija allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu waxul waqdi xawaaija allazina taraddadu fi xidmati déedéet taqaasamu fi xidmati déedéet daamu la wax dañ caa sax waxul ñi nga xam dañuy yàq ci biir liggéey bi kon nag kuy yàq ci biir liggéey bi ñaan gi bootul dina la raw ñu jël ay misaal islam tey jii buñ doonee ay xaaj nga gis chiites yi nekk fee ahlu sunna nekk fee loolu li ko indi ay saxaaba yoo xam ni dañoo xawoon a doy waar damay bañ a tudd tur benn saxaaba ñoo indi loolu gars yi toog fii di yaakaar la mooy xam nañ li may wax loolu borom xam-xam ne dañuy tere ku ca jaar di wax diw tur diw ak diw waaye ba fi yéen sallallahu alayhi wasallam jógee xilaaf ak Abu Bakar Omar Ousmane
ci Ali lañ commencé gis jullit ñi xajjaloo ñii jaar fii ñaa jaar fële te ay pexe dong yoo xam ne ay jullit da ko def tey islam ba muy doon benn Espagne gee nam mel jullit ñaa ko def jullit ñi ñoo njëkk a développé yéefar yi ba ñoom ñoo daan ñaan buuri jullit ñi di leen bind ay lettre dama bëgg sama dëkk ay étudiants jógee fi ñëw jàngi si ci seen réew buñ jàngee ba pare buñ ñibbee ci seen i dëkk ñoom waa Europe traduire téere yi njàng en français wala en anglais wala ci langue grec ak bu mu mënti doon tey Europe fii mu egg ci xam-xam ci islam lañ ko jël xam-xamu mathématique ak géographie ak lépp jullit ñi ñoo ci jiitu ñëpp ndax téere bi ñu yoroon moom day waar ku xam Ibnul Arabi xam ni jullit ñi meloon ci xeeti xam-xam yooyu ci philosophe ak yi ni mel kon jullit ñi fañ yóbbu Indalus ci xam-xam mu egg fa ba waa Europe dikk di dagaan ci xam-xam bennoo ca jamono yi ñu bennoowee jamono yi ñu daan ubbi tamit ay dëkk di toj di ubbi islam di yaatu mooy bañ bennoowee waaye ba ñu commencé xàjjaloo fa tafsalu wa tazhaba riixukum ba ñu commencé xàjjaloo lañ ñëw doole franc-maçon yi gis ngeen ni ñu amee doole li leen ko may dañoo bennoo fi ne benn franc-maçon président bu nekk franc-maçon amoo droit tëj ci sa kaso koo xam ne ab franc-maçon ak jéey ju ma def ci réew ma boo xam ne da nga koy génne ci réew ma dëkkal ko beneen réew gis nañ ko fii koo xam ne dañ ko waroon a tëj waaye président ba mu bokkal réew mu war koo tëj ab franc-maçon la moo tax nangu ko tëj ci kaso ba tey jii caabi fii mosu koo féete ginnaaw ñoom nag mbon gi nekk ginnaaw ñoo mën a bennoo ba avancé adduna bi fi mu ne loolu laal seen loxo nga ca ñu am doole lool doole jooju li leen ko may mooy dañoo bennoo kon ñun buñ bennoowee nañ am ngelaw lu doy waar loo xam ne dara lu ñu mën a dékku lu ñu attaqué danañ ko daal kon dañ doon waajal lim yi nga xam ni mooy yàq ak bennoo waaye tudd nañ ci yenn ci biir waxtaan wi ñuy jéggulu bu fekkee am na kàddu gu dëng gu ñu génn gu warutoon a génn bu fekkee tamit am na kàddu gu ñu rëcc gu tegginuut ñu ngi koy jéggulu du ñaan suñu borom may ñu ak dégg ak topp barkeb Seexul Xadiim mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal te nee na suñu borom may na ma loo xam ne man rek la ko may ñu ne ko lan mu ni ku may liggéeyal suñu borom may na ma soo wa demee ba soo fan jigee te sa liggéey nga sumb liggéey bu rëy su ma neexee nga defaat fi nee na maay dem ci sa dundub barzaq suñu borom may na ma sañ-sañ ma dem tibb ci indil la ci sa adduna ji nga dund ba eggale sama liggéey boobu wala ma fekk saay-saay boo xam ni dundam gam yor da caa nar a moye képp te mooy nga musiba la koy indil ma jël dundam googu jox la ko loolu mooy nag yaa maalikal mulki lii wasaxta duuna jawan fil mulki wala malakuti dahra yàlla nee na ku may liggéeyal tamit bis penc bu ñu dekkee bis penc 50 000 ans la te buñ xëyee dañuy dekki di dox ba digg bëccëg bis bi boo ko xaajee ci digg bi ñaata lay doon du 12 heures de temps 50 000 ans boo ko xaajee ci diggante bi ci digg bi ñaata lay doon 25 000 ans nga war a dox 25 000 ans pour egg fañ la war a àttee ndax bis boobu kaw suuf dara du fi ne lépp daan fayax da ngay xool bu fi sa bët yam ñu ne da ngay dox ba ci baar sëñ bi nee na ku ma daan liggéeyal booy dekk ma naan wàkk boot ba cëppeel la ca penc bi kon liggéey sëñ Tuubaa jar na lool nee na yow mi may liggéeyal sa jëf yu looxóor yi ngay def yow sa jëf yu looxóor yi ngay def malaayika yi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam ñi bokkut ak ñi nga xam ne ñooy bind bu ëllëgee ñu wane ñi nga xam ne bis bu nekk li nga yendoog li nga fanaane ñoo koy wax sa borom nee na ñooñu bu ñu bindee balaa ñu yët sa borom am naa sañ-sañ ñi leen ma yër foo yi bu ma ko yëree xool lu ma ca neexut ma dind ko nee na loolu liggéey sëñ Tuubaa rek ko mën a maye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.